mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax téléspectateur seen leader TV na jàmm yàgg ci ñoom soxna May Gueye mu sëñ Fallou Mbacke yàlla na yàlla guddali fanam soxna maam Faati Mbacke Juma mu sëñ Fallou Mbacke yàlla na yàlla guddali fanam mbokk yi sëñ Fallou li si xaar ngeen janool sëñ Fallou li si xaar ngeen jàkkaar lool borom Thiès borom kurus gi borom li si xaar yu wóor yi borom li si xaar yu leer yi mbokk yi nag namoon ngeen sëñ Fallou këjoon ngeen a gis sëñ Fallou xëlwa la sëñ Fallou nekkoon sëñ Fallou ci bagages yi la nekkoon sëñ Fallou yeneen i gis-gis yeneen i xam-xam yeneen i paj ci lan la nekkoon xawma ko téléspectateurs yi sëñ Fallou li si xaar a ngi ne yéen a ki doon laaj moo tax tey ma def déplacement bu sori dem jëli sëñ Fallou li si xaar maa ngi leen di nuyu di leen gërëm bu baax a baax di ko dalal bàyyi ko mu nuyoo téléspectateur seen leader TV sëñ Fallou ñu ngi lay dalal maa ngi lay ziar bu baax a baax. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wajxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen mbokki julli mbokki taalibe yi maa ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñiy topp sunu site bi di seen leader TV xëy na nag xaw ngeen ñoo gëj a gis waaye nag li ñu waxoon rek kaa bu ñu lëloo rek xam-xam a tax ñu lëlu loolu rek moo taxoon ñu nekkoon nag am ci lu ñu nekkoon waaye nag sant yàlla alhamdulilah waaw. ok sëñ Fallou nee na heure bu lëloo xam-xam moo tax mu lëlu am ci yu mu nekkoon jëmm ji toog ngeen jàkkaarloog moom bëri na ay jëmm yoo leen di woo pour ñu jàppale leen ci xam-xam wala ñu dugal leen xëlwa wala ñu ñaanal leen ñooñu ñooy téye sëñ Fallou ci àll bi ñooñu ñooy dugaloo sëñ Fallou xëlwa kilifa yu mag yi ngeen di dégg ci réew mi sëñ Fallou mii nañuy wakkirloo sëñ Fallou ci loolu nga nekkoon wala sëñ Fallou ci lan la nekkoon. waaw comme li nga wax rek xam nga nit moom des fois di nga toll foo xam ni dina aajowoo comme yow mi nga xamante si ni yaay nekk ci mbir di ci yëngatu te nga xam ko nga am noo def ndax man fi mu nekkoon sax bañ naa ko ba dama kiiwul rek waaye fi ma nekkoon du fii yëpp wax dëgg yàlla sori woon naa lool waaw yàlla rek a ma tiim nag waaye sori woon naa lool te fa ma nekkoon it illa bërëb bu ndox la wax wallahi asib bërëb bu ndox la te lañ fa defit am nañ ci rafet njort ni suñu borom defal nañu ci tawféex te lañ fa bëggoon nit wax dëgg yàlla am nañ fa lu kawe suñu njort waaw xam-xam nag mooy li may wax rek daa nekkut ay pexe xam nga jamono ji daa toll foo xam ni fi mu toll nii day am loo xam ni sama classe gi ñoo war a taxaw ngir dindi ko muy dajji ay fen ndax maanaam dama yàlla baal nag ci kàddu gi ci ni ma ko waxee ndax tappalekat yi dafa bari ndax da ngay dégg ñoo xam ni ñu bari ñoo xam ni dañ lay woo di la wax lu baree bari loo xam ni da lay wóor ni yow mii nii dañoo jaxasoog ñoo xam ni dañoo dem ba toll foo xam ni ñu gëmatuñ kenn te loolu lépp la ko indi mooy tappalekat yi xam nga yow tey jii nii bu fekkee yàlla dalaa natt nga doon ab sëriñ ni da ngay ñaan ba noppi nga jël man ñu bari dañ may woo téléphone diw lekk na sama xaalis diw lekk na sama xaalis diw lekk na sama xaalis ñun nag ñu ngi nii wax dëgg yàlla kenn mënta génn ni sëñ Fallou Mbodj lekk na sama dërëm te defal lu ma la ma sant wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla ci côté boobu waaye daal liñ ciy wax mooy ñi nga xam ne waa may yàlla moom mi ngi fi ba tey te sunu borom subhaanahu wa taala wallahi alazim lam maye woon ba tey jógu fi te ña ko yoroon nit ñu ngi ko yor waaye nag njariñ dafa am nu ko nit di wute waaye nit ñi jëmbi boppam mooy li may wax saa su nekk rek lu ñu leen defit mënees na leen koo defaat ndax yow tey ji bu fekkee da ngaa gis koo xam ne wóor na la ni ki yàlla dimbali na ko te am na as tuut lu mu xam te man yow nga ni ko fi ñu dem ci koo xamante si ni wóor na la ni succès adduna moom ku nekk mën na koo sàkk man mii sax bu ma toppale woon léegi tey mu bari la ko keneen ak keneen noonu waaye la ca ëpp solo rek mooy nga fexe ba la ngay jëflanteeg nit ki nga am ci résultat te résultat bi nag ay pexe du ko def day fekk mu nekk fa ñun nag doomi ngërëm lañ man li may wax moom wax dëgg yàlla même bu dul dara wallahi hasim nit damay woo des fois Sëñ Fall nangam ak nangam billaahi la si du ma bind du ma gas du ma suul sama sijaade gii laay toog wér du li may wér di tàllal samay loxo ñaanal ko yàlla loola sotti mu woo ma ni ma sotti na am na ñoo xam ne nag wax dëgg yàlla da nga leen defal ndax li tax sama classe gi tamit des fois ñuy téye si loxo da nga leen defal ba nu gis ñu wëlbatiku war la te wallaay loolu am nga ci garab de waaye da nga leen seetaan am na ku mu ko def bu yàggut del siwaat na
te ku fii moom mooy li ma wax rek yàlla moom lim may na ko ba noppi am maa nag nit ke xool fa nga war a teg sa tànk nga teg ko fa moo fi nekk waaye nag li ñeneen ñi def loolu ñun mën nañ ko bu baax a baax waaye def ñoo ñur gars yi wax ji yaakaar naa ni nag leer na wax ji it farankulaay na sëñ Fallou fi mu nekkoon ci booru île la muy ndox ay rawaanam dafa bëgg ndox sëñ Fallou mooy liggéey ci ndox fa mu nekkoon teg ci sëñ Fallou sa bopp nga fa nekkaloon wala tamit daa am ay kilifa yu la woowoon tamit pour nga liggéeyal leen wala ñaar yëpp nga boole woon. fa ma nekkoon de wallahi lazim yàlla rek a ma tiim day am loo xam ne vie privée jàmbur la du ma ci bëgg a dugg waaye am na génn góor goo xam ni bari xam nañ ko fii te kooku de booy xool sëñ Saliou Mbacke mi bi muy nekk Xelkom ci jamono nii la defoon ak sëñ Saliou damay bañ a dugg ci loolu di ci xool ndax mbir la moo xam ni sañu mu ko wax ndax nit bu la doyloo moom doo wax ci yenn yi waaye daal fa ma nekkoon naa fa ak ay Mbacke sax kay ay sëti Sëñ Tuuba wallaay lan si mbarki Sëñ Tuuba ay sëti Sëñ Tuuba ñoo xam ne Mbacke lañ sant ñii sant jenn ñii sant ñeneen ak ñeneen waaye nag man la ma fa yóbbu ak cër ba ma fa am ak tawfeex ja ma fa am loolu mbirum suñu borom la du man yàlla moo ko def. léegi nag rawaan yi ci ndox mi nañ gën a àndeek yow wala ndax daal sëñ Fallou gis nañ ko daal ci ay mbirum ndox. waaw sëñ Fallou moom mooy li ma wax rek xam nga day am loo xam ni nit ki day toll foo xam ne du nekkul woon loo xam ni du ko sañ ngir def ko waaye nag di nga dem ba toll foo xam ni da nga ko sañ ngir def ko man fii ma toll nii jamono bii may waxee yow nii billaahi la si laa ilaaha illaa hu yàlla rek ma tiim bari na lu bari loo xam ne mën naa ko te li may def du génn alxuraanul karim ak turu yàlla génnut alxuraan génnul turu yàlla garab it am naa ci lu taw feexe te lii may wax ma bëgg jël ci seede ñëpp di ko déglu billaahi la si dinaa ci génne ay garab yoo xam ni billaahi la si ku ñëw fii dinaa la ko garantir insha allahu rabbi te lii man maa ko wax. damay bàyyi mbirum ndox mi sëñ Fallou nag am na fu mu dugal loolu du question bi sëñ Fallou yan xeetu garab la garab yooyu mooy lan. xam nga dafa am loo xam ni ngi ci mel ni garabu kàttan bii ma fi waxoon. moo sonal nit ñi. xam nga moo sonal nit ñi dama ci génne woon boo xam ni yàlla dafa dogal sax ndax day am loo xam ne mooy li ma wax rek doo ko sañ waaye bii de billaahi lesi ñi mën naa ko garantir nit ku ci bëgg boo ñëwee taw la ma koy liggéeyee man dama ciy wax tuuti rek méttiwut sunguf lay doon dugub laa koy liggéeyee dugub ji muy basi bii ak samay laay turi yàlla daf ca la ma ci war a def ku ca jël kudd benn kudd dong day na ca sëkk billaahi lesi di nga ci gis lu doy waar loo xam ne amut kenn ku la ko mën a kiyal xam-xam boobu loolu man kese maa ko am. waaw xam-xam boobu ban xam-xam la dafa sori dégg naa ci bësi te nee nañ bësi góor a koy béy. waaw dama ciy tudd basi boobu rek mais am na leneen lu muy àndal ndax xam-xam dugub lañ ko liggéey ak leneen beneen dama koy bañ a tudd gars yi di ko kii ak la ma ci mooñaale loolu sama mbirum bopp la waaye wallahi laxasim ku ci jël benn kudd te benn kudd képp nga ciy jël nga naan ko billaahi lasi boo génnee sa waa kër ñëpp danañ la respecté. àdduna ak bitim réew mbirum góor a jeex na sëñ Fallou listixaar indi na ci produit yu bees tàkk benn kuddu nga génn waxuma la soxna si mais sa waa koñ sa waa kër ñëpp kontaan sëñ Fallou ak yan xeetu garab nga yora waaw ak garab xam nga estomac. bari na waa ni ñoo xam ni daf leen a sonal. xam nga da ngay gis ñoo xam ni. li tàmbalee ci seen xol day mel ni luy metti jàpp seen digg ginnaaw gi des fois nii nga gis ni buñ lekk yu baree bari yooyu yëpp estomac moo koy def am na ñoo xam ne nag dañuy dem ci yenn xeeti sëriñ yi ñu leen koy seetal ñi naan leen ay nit guddee la jàpp ak nangam te yooyu yëpp ay wax yi la yoo xam ni du dëgg daal ci estomac la rek mais loolu képp comme jàpp am na ci ñoo xam ne sax bu leen jàppee day mel seen xol bi dañ koo téye di ko xëcc di ko ñoddi loolu nag képp comme sonal am nañ ci garab gu wóor goo xam ne incha allahu rabbi
képp kuñ ko jox boo ko jëlee par kaas nga naan ko nañ la ko digale incha allahu rabbi di nga ci am tawfiix. ok ak garabu ndoxum siti tamit mooy li ma ci wax indi nañ ci lu bees tàq loo xam ni waaw loo xam ni képp ku ci yittewoot boo ñëwee incha allahu rabbi da nga ci am tawfiix te li ñuy defi laqatuwuñ ci nëbbatuwuñ ci teyit duñ ci tappale wax dëgg yàlla ndax li ñu yor mooy li ma wax xam nga kuy dem ci làmb ji da ngay wóolu sa ngemb nun nag ñu jamono ji wallahi wóolu nañ suñu bopp fi ñu toll nii. ok sëñ Fallou jàngoro bi nag man maa ko taamu rek tudd ko ndax doon na jàngoro boo xamante ne ni sonal na nit ñi te dafa bëri ci réew mi sëñ Fallou muy wàllum hémorroïde. waaw mooy li ma wax rek xam nga hémorroïde bi boo xoolee moom ndoxum siti bi daanaka dañoo dend te ñoo yem ñaari yooyu noonu boo xoolee ñoo bokk lu koy saafara man mii di wax ak yow gis nga ñi may seetaan wallahi lancim ñu ci bari dinañ xam man demoon naa ba sëñ Fallou man fi ma tëdd man dañ may yëkkati dañ may tëral barke sëñ Tuubaa Mbàkke wallahi lancim ñi may seetaan dana xam nañ ko man sa waajur bu góor muy sama rakki baay jiñ ma joxoon moo ma faj lam ma fajee maa ngi ko téye barke sëñ Tuubaa man demoon naa ba darab bi ma daan tëdd su ma xëyee su ma yewoo dañ koy lëmas ba mu kii ndax deret ñu gas ko ba mu xóot ñu suul ko barke sëñ Tuubaa ak yeneen ak yeneen xam nga yii yëpp bëgguma woon sax di ko wax nit ñi di dégg waaye day baax Sénégal boo nekkee ci lenn li nga leeral ba nit ñi xam yow fi nga jëm xam fi nga nekk moo tax ma koy leeral nii rek waaye du dara lii ma leen wax garab gu wér la gu efficace goo xam ne man maa ngi ko yor waaye nag xam nga li problème mooy ñu ci bari tamit dañuy bëgg lu yomb ndax xam nga yow tey jii bu fekkee da ngaa ñëw ci nit ki dis ko sa jàngoro ba noppi mu wax la nga ne ko nangam ak nangam ak nangam mu wax la mën la temps yow nga bëgg a jël bëgg wut am garab ba noppi bëgg ko amee ci lu yomb te boo demee feneen foo xamante si nii wóor gis nga fa xawe kii tuuti rek mën nga faa ñàkk ay millions boo ñëwee fii buñ la waxee joxeel 100 000 wala joxeel 200 000 nga ci bëgg a kii wax dëgg yàlla loolu it day xaw a day waar te ñun it tamit wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax am loo xam ne duñ ko asaaloo waaw. sëñ Fallou feneen fi may jeexalee ak yow nag mooy mbirum seet ba léegi li si xaar nan la ciy demee. waa seet moom képp ku ñëw dinañ la seetal xoolal la say mbir te liñ la ci wax it wax dëgg yàlla